ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides kilifteefuk sëriñ Moustapha Mbàkke xalif sëriñ Mbàkke Ibra Borom Mbàkke Kajoor sëriñ Cerno Mbàkke Gelongal xalif sëriñ Omar Mbàkke Gelongal sëriñ Amdi Moustapha Mbàkke xalif sëriñ Modou Mbàkke Gelongal sëriñ Abo Mbàkke xalif sëriñ Abdou Karim Mbàkke Gelongal njabootuk soxna Faati Penda Buya Mbàkke di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal soxna Faati Penda Buya Mbàkke bintu Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu daañu ca fàttalikuwaat sëriñ Modou Mbàkke Gelongal sëriñ Abdou Karim Mbàkke ak soxna Ami Seex Mbàkke samedi fukki fan ak juróom ñett ci weeru janvier 2020 ñaar fukkeelu fan ak ñaar ci rakkaati gàmmu Touba Daaru Minam kër sëriñ Modou Mbàkke Gelongal xëy jàng alquranul karim xasida istixfar salatu ala nabi 14h ñu julli bernde takkusaan sëriñ Moxtaar Kebe moom Seex Saaliwu Mbàkke mooy def waxtaan wa teewaayu njabootuk Xaadimu Rasuul njabootuk Maam Mahram Mbàkke njabootuk sëriñ Ibra Mbàkke Mbàkke Kajoor njabootuk sëriñ Omar Mbàkke Gelongal bokki Mbàkke ak Musoobe seex yi aju ci yoonu murit ñu ngi soññi njabootuk soxna Penda Buya Ba góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew màggal ak ñaanal soxna Faati Penda mooy jàng alxuraan xasida bernde te doomi Seex Bamba yeyoon a màggal ñaan yàlla dolliwaat ko leer ak njëggal te waa ju baax loo ko defal ngir yàlla sunu boroom nangu ko ful ko fay la Seex Bamba doomam ju ne magasin la ju def ngëneel te loo fa ñaan ñu may la Seex Bamba doomam dafa mel nim ceebo ku tax mu doon njariñ ku gàntu juubu Seex Bamba doomam yépp moo leen fàggul barkeeg teraanga ki ngërëm ak njëggal loo leen defal ngir yàlla ak yoneen ba am barke ak ngërëm ci barke Bamba bay dëggal communication la qualité fait la différence